Parce que tak tak yi da fay té ndox mi du dugg ci biir plante bi wala lolo waral ñukoy lay donc kon képp kuy défar pépinière war nga wut tamissage tamim mom ñepp am nañ ko ci kër yi am na fa kon lay bi du doon problème bi donc ci ñu ñëw ci mélange bi aussi mélange bi mom ya xam sa natukaay bo bëgg naté gis nga brouette lan am donc buñ layé benn brouette souf dañuy lay benn brouette terreau lolu ci garabu fruitier yi la manam garab yi nga xamni nit ki daf koy jëfëndiko wala mom moy loloy principe bu mélange bob mais budé garabu kër wala garabu ornemental manam di rafetal yoy dañuy def ñaari brouette souf ak benn brouette terreau lolu moy mélange bi terreau moy moy fumée bi ñun terreau lañ koy wax wala kon dañuy lay ñaar yépp donc buñ ko layé da di koy sol gis ngeen mbuss yi
busi mom la na genn comme li len abdou jonne wax dañ koy jënd ben 10 francs lañ koy jaay mom busi gis ngeen turu yi ni lutax ñu bënn ko ni parce que bo solé mbuss mi boy arrosé ndox mi mëna wacc motax bu takké ndox mi du dem voilà donc ci fofu lañ bëggona wax ak yeen param semence bi tayji soko bëggé no mëna def tayji ba am ko n'est-ce pas tayji dama leen di jox par rapport tayji ak mango bu fekkene ni tayji yow da nga soxla mango mën nga dem ci marché bi mën nga jënd sa mango mën nga romb aussi tamit ci mbéd bi nga fexé bu manam yow xoxu mango bo romb rek nga jël dajalé bo romb nga jël dajalé soko jëlé dajalé donc dang koy wër bam wo so paré amna lo xamni mom lañ tuddé manam sécateur mom lañ ko dindé man nañ ko dindé nak pa ka mé nak da ngay xam manière bi ngui koy dindé pour nga bañ ko gañ parce que amna semence bo xamni boko xassé gañ rek c'est dotul sax lu melni tay ji papaye bi ni soko bëggé mën nga dem ci marché bi mën nga jënd sa papaye n'est-ce pas mën nga fekk tamit aussi même bo jëndul sax nga gis sa ben xarit wala sa ben mak wala sa ben ki jënd na papayam donc ba paré nga ni ko bo paré nak ma may xox bi doom ya bu la ko maye aussi yow mën nga ko jël papaye nak so xolé bu ngeen xolé graine bi doom bi da fay am donc ben toile bo xamni moy ne ci kawam légui toile bobu nonou il faut ko dang koy en dang koy enlever cela veut dire dang koy tej ni rek ak sa loxo mu deñ parce que nonou boko jiwe dani la plupart les scientifiques dañu gis ni boko jiwe nonou mën na sax mais bu saxé day doon papaye bu gor da ko ne xamna ni papaye bu gor mom mën na baña produire ou sinon bu dé produire limi produire du bari motax pour nga pour mu mëna sax il faut donc dang koy tej wër ko soko wéré donc ba mu wo mais bokoy wér nak doko wér ci nañ dang koy wér fo xamni manam ben place bu aéré la dina am ngelaw waaw bam wo bu ko fay légui nak bobu semence boko jiyé mom am nañ manam certitude que boowé ngay dind ki du wala non ci bi manam ci moment bi non rek ci toyay bi nga koy tej waaw ci ngui koy dind non def ko ci ben waaw ci ben espace ni sa nek sa wañ fo né mën nga ko tek non wér ko bam manam ba ndox bi deñ légui lool moy semence motax ñu ni bobu non soko jiyé mom am nañ certitude que ni à 98% wala à 95% mën na doon papaye bu jigen te ko na xamné papaye bu jigen moy produit Touba don fi amal liggey bo xamne buñu yagal niser la defon wa fan yele ñu passé lancement bi buñu waxe lancement nak moy ko xamne day tambali dara wala muy waja tambali dara tambali bi nak mo nek ni muy lu am solo muy formé nit ñi tagat nit ñi ci lu jëm ci walum garab na kuko wax alam bi ñu bëgg nak fi ci Touba ak Bantera ñu am fi 2 millions garab yo xamne dañ ko fi jëmbeuté mo maggé fi ñoré fi ñu jariñoko fi lolu moy tagatu bi tay ñu tambalé nak tay ji wara tagat juroom ben téméri nit tay bis bu ñëk bi ñu wara tagat ñett témèr bu suba inshallah ñu defaat tagat yeneen ñett témèr yi nga xamne mom moy liñu tambalé waye dana ëpp lolu ndax juroom ñaar fukk jooni nit ñom lañu wara tagat ci biir Touba ñu mëna saytu 2 millions garab nak mom ku nek xamna importance am ci biir aduna bi ci biir Sénégal ci fann yépp yo xol moy ci diiné l'islam moy ci nit ki ni muy dund ci alam bi lepp garab ku ko xol xamna lu am jariñ la ndax wax nañ ne garab sax bu amul won man nañ ne doomu adama man na baña nek ndax amna lu ñuy joxonté ñom ñaar yo xamne li joggé ci garab doomu adama soxla nako kon di jëmbat garab lu am solo la surtout nak garab go xamne day indi af meññef nga man ci jox sa bop jariñu ci jox ci sa njabot wëlbeutiku jaay ci am kom duggal ko ci sa poche facc sa soxla benen bi ci dess moy garab bu bare alam bi li ñi wax ab taw dekk bu la gëna bari garab man nañ ne mo la gëna bari ab taw kon suñu zone bi liñ bëgg moy ñëk di taw legi bok ci dëkk yi mujj di taw ñuy waxit ne biir Touba bo bëggee lu melni mang ñu la demal Touba comme niñ naan demal ci benen dëkk Casamance wala nga bëgg lu melni papaya ñu la Touba lay ñoré té loolu bu amé day créer emploi ci biir dëkk bi ndax té su mang bare papaya bari man nañ ci créer ay usine yo xam da koy transformer di ci def lanen lo xamné doomu dëkk bi dañ ci liggéey doomu Sénégal dañ ci liggéey loolu dal mo ñu fi dajalé won tay
di wax nak li ñuy def fi ñukoy def rek fu yaakaru la ndax jaar nañ fiñ ci wara jaar ci khalife général kul mourid mu ñaanal ñu ci and ndax dem nañ ci domam señ koso mu ñaan ko and ci ak ñun tay bi ñu tambalé señ mustapha moussa mi nga xamné domam ku nek xamna ko taxawayam ci biir dëkk bi ñew na fi li jëm ci walu sayer muy maire bi su préfet bi ak yoy yep jaar nañ ci ñom ba ndaje miñ doon def muy lu ñëk ñang ko défé won ci maire bu Touba kon xam nañ ko yegg nañ ko ñi ñëwaat fi ci sam señ bi wax ñu ñuy défé ko fi fekkat fi chef de village bi muy serigne saliou dieng nga xam mo jité fanwéri quartier ak juroom ben ci biir dëkk bi mu ñëw téw ci ku nekk xam na digëntem ak serigne saliou ku nekk xam na engagement ci biir Touba mu ñaan ci liggéey bi ñu fassiyé nak képp kuy dégg kaddu yi mu ñaanal ñu ci bañ man ci am ndam jërë ngeen ñëf waaw liñu bëgg moy xam nga ku nekk xam na Touba mi ngi ci waccay yu magal liñ bëgg moy jëmbat ko bayiko fi ab dir jiko bayiko fi ab dir lo xamne day tollu ci mat 1 mois su ko defé bu magal gi jallé comme fi yatuna ndax fi mëna am ay millions et millions garab yi ñu fi jëmbat ñun ñu danañ koy saytu diko rosé bu éggé nak ci walu joxé ko ñu identifier ñi nga xamne ñom lañ ko wara jox kuñ koy joxit dana am condition yo xamne dañ ci jaar ak yow muy espace bi ak topoto bi lolu mom motax buñu ñëwé inshallah rabbi suñ ci walé joxé rek képp ko xamné yitté wu tan chamber né won nga ci mëna am bu soobé yalla buñu ñëwé dana la ci jox manam garab yiñ fekk fi wa garab yiñ fekk fi nak mën na né mënu ñoo défaré fi ba paré té duñ fi jëmbat ay garab waye fi ay borom xam xam ñi ngi fi suñu gisé na nihma yi andul ak liñuy def man nañu dindi ni may def ay garab waye bu borom xam xam yi waxe ne and nañ man nañ ko fe bayyi ndax ni ma am na njariñ ci benn côté garab go gis rek amna njariñ kon ñun duñ liñuy compte moy duñ tax duñ encourager kenn kuy dag ak garab ngir dara suñu li ci ëpp nak buñ ko défé fi ngir fi ñu fekk mëno fe ñak baña jëmitu garab bu ko señ bi soxla wante nak yenen garab yi ci dess ci biir dëkk bi lay jëmaat ñi nga xamne ñoy yenen quartier ñu ci bari tew nañ fi chef de village yi yabal nañ fi yenn chef de village yabal nañ fi seen ndaw association de quartier yi organisation communautaire de base CPF yi serigne daara yi coopérative yi ñom ñep ñu ñu identifier ñewon nañ tay tew ci liggey bi ci ñom lañ ko fasene andal ba ak ci tapandaw ga manam fi señ bi moñu fi joxoñ ndax fi liñ bëgg amna fi moy mur bo xamne amna collectif fu dogu fi amna fi benen bi moy amna ndox benen bi ci dessit moy amna ñu fi nek ño xamne paré nañ pour sam ko te li ñuy def dañu bëgg mu nek fu dogu fuñ mëna sam bañ man ko jarño lolo tax ñu ñew fi waye nak sam lañ ko defé te sam ci biir Touba la ci quartier la ci Touba mi ngi melni rek dar minam lañ ko defé wala khayra wala dar khudus ndax mbolom Touba ño dajalo def fi te kenn ku nek da nga ci gis sa bop jerejeuf wa sama kaddu mu moy sante ñi ñew tew ci ñep diko doré nak ci coordinateur général biñu dendal mom mi nga xam mo jité projet bi ak ñi mu andal ak wantera tri project nak projet bo xamné jëmbat garab moko taxa jog mais du jëmbat garab kessé jëmbat garab ak protéger ko motax may wax né kep koy dugg ci projet bi di ci signé contrat na nga xam contrat bi ngay signal bi ngay signé sudé yaawu jaal nga di signé contrat ak bombardier war nga xam ban contrat ngay signé parce que question bi du jëmbat garab kessé jëmbat garab ak protéger ko parce que gis nañ né depuis 1960 ba légui danaka ñu ngi jëmbat mais bari na fi lo xamné suñ ko jëmbaté ren so fi ñëwaaté dëndu fekk dara kon suñ particularité projet lool la protection bi obligatoire la su fekkone garab gi dafa dé sax dañ ko wara remplacer ñaari millions nak ci ay garab lañ fossiyéné insha Allah rabbi jëmbat fi ci Touba suma waxé lañ fossiyéné nak moy ñun ñëpp rek population Touba ak képp ko xamné sax suñ sañon sax soy ñew magal sax nga indalé garab dina ci bax comme ça magalu ren bi parce que suñ Mustapha kéro xamna mu ngi nan amna yaakar né ren moy nek atum garab yaakarna ñi fekke lancement bi degon nañ bo taxna man su amo su fekkon amna sañ sañu joxe ndigal
kon ren mom dana don joxe ndigal ne kep kuy ñew ren magal si nga indalé garab garab bu yi meñi kon projet bi li rek la wax bi danaka jarul guddu 2 millions ci ay garab lañ bëgg jëmbat Touba té protéger ko nag kon ko fi gis rek ñu ngi lay ñaan jetaay bi ni nga fekke li nga xamné jang nga ko fi su newé su bare yalla nako yalla barkel té kep ko xamné fekke na woté bi mu su ñibé mu jottali ñi nga xamné fekke wu ñu woté bi japp nañ né Touba nag suñ ko tané suñ waxé li tax ñu tan ko xam nañ ko suñ ko waxul aussi xam nañ ko ku ne xam na né Touba mën na wax né kiliftef mo fi dox ndigal mo fi dox farlu ak ité ak pass pass aussi amna fi bamu dey sek bu mot sek kon lepp lo xamné tambalé ni manam su nekkon immeuble la tay fondement bi Touba gi lañ ko commencé amnañ yaakar né fondement bi nak dina dëgë té su dëgëré lepp luñ ci tégaat rek dina ko atan inshallah rabbi donc symbolique bi lola waw waw bima tay ni de papaya la carica papaya yaakar na no bi non lay wara nek amna fi nak waw amna fi yenen ak yenen lu melni mangifera indica yaakar na gay indi nañ ko wala bog anacardie yek affaire yoyu acaju yek ainsi de suite lola bu gax kon amna fi sax ay quelques garab yo xamne xeyna duñ meññi mais lolou dañ ko indalé rek parce que dé lélé nga gis kuko soxla mais liñu taxa jog deug moy garab yi nga xamne dañuy meññi té mëna dund Touba lolou amna béni enquête bo xamne ñu ngi koy défal suñu bop té bëgg nañ population bi japp lañu ci moy yeen xéetu garab ño nek fi ni déjà ci Touba parce que lolou gëna am sol so démé Touba wala nga démon Ndar wala Saloum pour nga xam garab yang fa wara jëmbat day laaj nga xam d'abord lan mo fa mëna dund té lolu so gisé population ñuy bëgg ñu dugg ci biir parce que lolu mo koy facilité parce que wa dëkk bi ño xam dëkk bi nak gandu yewi bay kon wa dëkk bi ño xam dëkk bi ño xam yan garab ño fi nek motax soxla nañ seen dimbal ci fan yépp nak ci farlu bék ci ñaan bi ak yépp من رضوانه ما أكنه دليلا للناس صدور قبور لولا حمدي ni manam nga am 10000 francs waye man dama jappale so xone 1000 francs rek wala 2000 ci le ko soxna ba de gëna ñëmé nga tambalé 2000 francs di yok ba ag 10000 waaw bo amé 1000 francs jënd ko say jiwu wala say gën ku ñu ko waxé dal di koy defar ba mu meññi nga jaay ko yokkat dana am solo ak it télé na xamé ni buñu jëmbëté garab gi ba mu sax ñëmbal mi ku ko bëgg jaay fo koy jaayé lo tamit manam jarna xam ndax manam am ay client do tambalé da ci bax lool kon mbokk ñu bayyi xel bu baax li ñu bëgg def ni ñu jox ko yité bu baax ndax xam xam la bam tay groupe bi fi ñew groupement bi fi ñew wala daara bi fi ñew wala daara ju fi ñew bu démé tay man na commencé liggéey lo xamni man na tay yor bopam man na tay yor bopam man na tay groupement bi yépp kon ñu ngi teunk fa wax je rek fasiyel gu ci liggéey bi di jéglu ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa kon seigne thior mën nañ djublu ci liguey bi rek yakarna mën nañ djublu ci liguey bi rek waaw xamna ken ku ne dañ koy sas mu sol djuroom fukki mbous rek dina gaaw amé mbous ben mbous technicien bi demb mu ngi don nan en 20 secondes sax presque mën nga sol mbous jafewul le ah te xamna engagement 2 millions ci ay garab mom suñ ko bëggé def fokk ñu nango sol mbous nak te jafewul ken kuñ fi sasone rek 2 millions ngi mbous pour nga sol ko dina jafé mais ku ci japp ko ci gis ci jappé rek mën na yomb trop fukki mbous soko solé wala ñaar fuk wala juroom fuk rek baxna nga barkélu ko ci barkél la rek ñun sañu ñu joxe ndigal mais dañu xamné suñu sañon joxe ndigal dinañ joxe tan ndigal bu romb lolu mais kon dañuy juñj rek waaw xamna li ñuy juñj rek mën nañ ko di def rek dina ci bax wala suñ ci en tout cas gëm na suñ ci gor gor lo dal Touba mom machallah
kon yaakar na lolu rek mo ndi itel lolu warna itel xeyna aussi ku ne rek inshallah rabbi jere ngeen jeuf kon liguey.